ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Serigne Dia alias Bombardier maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la maa ngi lay delloo ziar di la nuyu di la ñaanal jàmm. naka mu. sant nañ bu baax. anam mbokk yi waa Mbour. ñu nga fa ñu ngi am jàmm bu baax di profité aussi julli gi ñu génn. waaw di baalu Sénégal yi baax di baalaax. ñaan yàlla mu mën a ñu baal ñu fekkee ñu bari bari. tey yaa ngi ñëw ci 2STV bi pour face to face sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Jackson Serigne Dia sa diggante xale yi lan la. waaw sant yàlla la rek parce que. mooy li ma yàgg wax rek mooy bu la yàlla dimbalee nga am carrière bu gudd li nga mën rek mooy nga bëreeg say mag bëreeg say morom bëreeg say rakk bu la yàlla gën a dimbali nag say jëmbat actuellement li may bëree nii samay jëmbat donc kon dama yàgg a wax ni xale yi nga xam dañoo confirmé gars yi dañoo war a jël renforcer si kaw bi ma koy tudd boobu xalaatuma sax dinañ bëri waaw mais bokkoon na si ñi ma tudd tey mënu ma ni tey champion la su ma may du champion champion bi mu doonoon dama koy nangu ba léegi waaw choix bi lan la lu ñu la proposé la wala loo bëgg la wala mu tombé waaw donc mooy li ma wax dafa bokkoon si ñi ma limoon ñi nga limoon mais ñii tey dañu war a téye làmb donc tey ñu proposé ma ko waa Gaston production may leen pourquoi pas ñu bëri moom ubbil ko ñu mais tey ñàkk ñaan boobu nekk ci tey day dimbale rakam yi pour sport dafa war a yaatu sport borom xol xol bon dafa yaatu donc moo tax nga toog doon champion bu mag booy di la bëggee nga gis xale boo xamante ni accepté ko champion di gën a bëri man nag yàlla ma foo toll ci préparation yi. ñu ngi si préparation yi presque ñu ngi si finition mais xale bi nag laa mel ni am na lu bëri. non ku war ñëwee ba wàcc mën a toog war waaw walaay mais actualité bi fi mu toll nii moment bi ci coow lamb waaw lamb si coow lay ubbee si coow lay nekk si coow lay tëjee lamb bëri na coow mais bëri problème bëri na coow bari bëri problème déedéet xale la bu nga xamante ne bi ñu ngi ci biir lamb muy Siteu ak Balla Gaye numéro 2 kenn ki bëri nga ak moom kenn ki amoo chance bu bëri ak moom noo jàngatee coow Balla Gaye ak Siteu mais loolu moo baax si lamb dafa am coow ku ne xam na ni combat la boo xamante ni combat bu neex la et puis ñaañu ñu boole ku si nekk dafa nekk mbëru gox boo boolee ñaari mbëru gox nag noonu lay demee moo tax coow li bari mais coow lu nekk am na fi si lamb dañ ko signé rek coow lu bari noonu lay demee dafa am ñaari mbëru am bu ñu amee ginnaaw boo leen boole noonu lay demee mais tey combat bi ban combat lay fàttali sa carrière waaw bi may bëri Tapha Gueye noonu la demee woon parce que waaw dama ko fekk bi Dakar mu nekkoon bu naqaree bëri Dakar man ma nekk jeune bu yéeg donc
ma ñëw fekk ci ko biir Dakar biir Dakar. bu nekkoon combat bëri coow nag waaw donc mu may fàttali sama combat ak Zallo waaw. Zallo bi ma koy jël boobu defe naa daanuwul waaw mu daan génération bi yëpp mu war a ñëw nag pour ñu tegal ñu par exemple ne ku daan mooy bëri Tyson waaw dama wax sax man sama combat yi ma bëri boobu si ëppoon coow boobu ci ëppoon coow. maa la wax loolu ok. donc boobu dañ ni ñaar ñii tey ku daan mooy bëri Tyson mooy bëri Tyson. parce que dafa daan Mohamed Ali waaw. man ma daan Tafa Gueye ñu ne léegi ku daan mooy bëri Tyson roi des arènes waaw moo taxoon combat bi doon coow tey enjeu combat bi Siteu dugg Guédiawaye am fa 4 sorties am fa 4 défaites Balla Gaye numéro 2 ñu gis fi magam yi toll woon fa la Siteu toll ak moom tey. waaw lamb noonu lay demee da ngay bëri say morom bëri say rakk mënul ñàkk te li ma wax rek combat la boo xam ne comme ñu ngi waaj ak seen i mbokk soreetul trop du ma dugg trop ci détail mais daal ku si nekk am nga avantage en tant que sportif nag mooy wax ku ne am nga avantage am loo am sa avantage ku nekk yaa ngi ak sa staff si préparé Siteu am na loo koy préparé am na loo koy moytuloo ci Balla Gaye de wala. non tey jii xam nga man damay mal placé pour di ko wax ne Siteu def lii waaw parce que lamb dafa naqaree wax nag lamb neex la wax parce que tey ñi supporté Siteu ñu ngi toog di xaar boo waxee loo xam ne avantage am ñu ne daf ko bañ ok. boo waxee si Balla Gaye loo xam ne avantage am wala nga ni na def nii ñu ne da ko faral waaw moo tax boo doon sportif dafa am lamb nu muy demee dafa am fooy taxawee ok. mais man en tant que sportif ku si nekk xam naa lii sa avantage ak lii nekkul sa avantage préparé Balla Gaye de yomb na wala ma ñafal ma wax. ñoom ñaar ñëpp bëri ñoom yombul Balla Gaye bëri moom Dakar yombul waaw. Siteu aussi popularité bu mu am bëri si Dakar bu yomb xuma sax combat bi en tant que mbër mi mais ku nekk li na sa ginnaaw waaw mais ci cadre communication ba maa ngi lay nuyu bu maa ngi lay fay sama frère ci cadre communication tout le temps dañ daan gis Bombardier ci côté communication macha allah bokk na ci ñi dàq communiquer tey làmb ci communication dafa dem ba benn instant boo xam ne dafa mën a génn ci làmb comme par exemple gis nañ Siteu slogan yi ñu indi tey li nga xamante ne moom la kii ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye ay loolee defal lii ñu gis seen cadre communication tey loolu nan nga ko waxee ci làmb waxuma nag ci cadre Siteu Balla Gaye mais en général léegi bëri ci communication ak làmb. il faut que matière warta am. waaw xam nga face à face yi ak léegi technologie bi internet bi boo seetoo léegi kii war dafa xaw a yàqu waaw boo seetee mag ñu doon wax si làmb sax nangatuñoo wax parce que léegi boo seetee communication dafa changé gars yi léegi dañuy sax jéggi làmb di dugg si vie privée nit fii kenn ku si nekk am nga looy nëbbu am nga loo bëgg ñu xam ko am nga loo bëgg ñu xam ko dëgg la man bu ma sañoon en tant que sportif en tant que seen doyen ñu yemale combat si cadre sport waaw booy wax nga wax sa adversaire yow su ma la jàppee lii nangam wax mais si ay vie de famille bu ma sañoon gars yi di ci génn quoi waaw loolu du ma ko rafetlu quoi lan lay yàqu day yàq lu bëri parce que xam nga image dafay des waaw image day des te ñun suba dañuy war a mayante jabar war a tuddante ay doom te internet bi ngay gis nii tey bu ñu amoon signature contrat ma wax si sa famille wax si sa yaay wax si sa papa wax si sa jabar wax say doom dafay des ëllëg ñu dem ba làmb ji jeex ñu nekk ay mag xaritoo di ànd image yooyu ñu koy tegaat ñu ne sa papa de moo waxoon lii papa ay kii nga dugg si yaay dugg si papa dugg ci doom dugg si jabar wax ko loo xamante ni dafay des si internet heure boo koy déggaat après da ngay rus waaw moo tax làmmeñ dañ koo tëj ba li ngay war a wax da nga ko war a xalaat baax pour génn fi ñëpp mën a wax ku si nekk mën nga wax bu ñaaw mën nga wax bu rafet mais booy wax da ngay sóor ni ay kilifa ñu ngi may seetaan nga segg bu baax li ngay wax macha allah waaw loolu c'est très important macha allah lamb ji am na danger wala danger bu mel na ci ñaari mbëri ci kala dina nekk danger non non lamb amul danger xam nga lamb sax boo xoolee enjeu mooy bëri si ginnaaw mbëri rek mais mbëri seen bopp tey buñ sañoon nii combat bi nekk suba ñu bëri ko mu jàll parce que nag boo xoolee événement bu nekk jaar na fi coow lu nekk jaar na fi waaw bu ñu bëree le 20 ou le 22 le 23 la ci lay nekk ci leneen waaye noo gisee Zarko ak Sa Thiès loolu dimanche même combat la combat bu neex la aussi parce que Zarko Sa Thiès dafa daanoon mu ne bi mu koy daan boobu amagul yenn expérience amagul yenn doole nekkagul woon mbër donc Sa Thiès aussi dafa jógee si défaite bu métti waaw du nangu Zarko teglaat ko beneen défaite Zarko aussi du nangu Sa Thiès daan ko daanaat ci lancé bu baax la nekk combat bi loolu mooy enjeu waaw mais ñu leen di ñaanal daal ñu ñëw ci forme livrer combat bu neex pour amateur fédération gis nañ léegi làmb CNG vers une semi fédération loolu nan nga ko gisee waaw c'est possible parce que day avancer parce que boo xoolee CNG moo fi nekk depuis 94 je crois ba léegi mooy dox même règlement yi même texte yi
moo fi nekk donc nañu essayé fédération ñu xool ba xam. ànd nga ci yow. si ànd naa ci. grand contre petit Jackson. fan yi dégg nañ ko fan yi muy communiqué rek. moom mos a am. fan yi Jackson dégg nañ ko muy communiqué rek. ci làmb ji dégg nga ko de. dégg naa ko mais ñu gis ne macha allah kon li ñuy wax Bombardier amatul dara lu muy may ci làmb nekk nga fi 2 fois roi des arènes bëreeg say rakk bëreeg say mag te yaa ngi bëreeg say rakkat mais ñu gis ne ba nga ko mayee li nga xam te ni moom mooy chance ba tey dafa bari coow fan yi sax gis nañ gaa yaa ngi wàññiwaat mais tey Bombardier wàcc bi mu wàcc ñëw bëreeg Jackson amoon nga chance pour bëreeg ñeneen ak ñeneen Alioune Seye ñeneen ñi ngi fi mais Jackson bi sa choix la. waaw xam nga moom dafa bokk si ñi ma limoon. si maa la jël si moom kese dama limoon ñaa bu ndaw lim rëg-rëg Franc lim Jackson limoon Serigne Ndiaye Doudou Sané Sa Thiès Sarko mi ñoom ñëpp dama leen limoon donc bal bi dafa dal ci moom parce que tey mënuma lim ni kii suba mën na nekk lii ñu proposé la ko nga xam ne tey bu ngeen bëri dina egg niveau boobu nga yàq man tollatuma si fu ma yàq ci làmb macha allah donc li ma war rek mooy ñu jéem a ubbi yàgg naa ko wax ne nañu na gars yi di jël li ñu naan xale la bi si suuf renforcer si kaw macha allah donc loolu mooy tax affaire yi ubbeeku waaw mais dégg nañ ko mu ne làmb ji li la mbër musul def li la Balla Gaye deful li la Modou Lo deful moom loolu la lay def dañoo dox si sa kaw bëri ak yow daal la non géej waaye xam nañ ma yor nga seen sarax di daal waa xam seen sarax ba tey sarax boobu dafa jóg primé wu sarax boobu mais booy bi gis nañ dem na voyage ñëw waaw indi état de forme baax na da lay gën a neex lu mu yokk rek na baax ka xëy na mais combat bi bee noo koy waajee non comme dab ni mu doon waajee xam nga waaj combat moom defe naa ni ay at ñu ngi si xam nañ yoon bi voilà kon nag liñ koy ñaan rek mooy mu am wér ñëw jour si coow blessure yi noo koy déggee fan yi coow blessure yi médical yi parfois ñu ne am na mais déjà am na de mbëri ay nit lañ mbëri ay nit lañ de mbëri duñ ay rëboo waaw li ma amee si bëri bi nii noonu la amee si football bi mais parfois dañuy naan gars yi dañuy blessé parfois gars yi dañ naan blessé amul ñàkk pare moom noo koy déggee non xam nga bu doon bu njëkk mën nañ ko xam ne méthode yi gars yi jël léegi je crois que léegi médecin yi lay seet médecin CNG lay doon médecin promoteur bi te defe naa ni médecin yi aussi bu ñu xoolee bay dafa blessé man yaakaar parce que man dama yaakaar ni amul benn athlète buy jël combat waaj ko ay weer ba mu def ay jours nga ni da nga blessé noonu pour jéem ko renvoyer rek man yaakaar ma ko parce que waaj combat dafa métti ku xamul lu ci waaj combat waaye combat daa métti de donc nag blessé si doomu aadama la bokk waaw looy wax structure Gaston Production gis nañ ay combat yi ñu fi tëgg antuwul waroon na ñëw tëgg combat ki nga xam te ne Boy Niang Reug Reug lan ngay wax ki nga xam te ne moom mooy Makan ndax bokk na ren ci promoteur boo xam te ni moo gën a nekk perdant ci promoteur yëpp waaw Makan moom mention spéciale la ko parce que man ak papam la woon Gaston sama combat yu bëri moo ko tëgg ñu amoon ay kii yu bëri yoo xam ne seen xol te defe naa loolu mooy dem tey ba ñëw ci Makan alors Makan moom vraiment jamono yii passé sax boo seetee dama koy xaw a yërëm parce que xam nga Makan du wax lu bëri waaw du communiquer lu bëri waxam bëriwul waaw mais vraiment boo xoolee tamit li dal ci moment bi passé nii métti na trop ci promoteur kon na ko gars yi gën a jàppale kon taxaw gën a bokk ndey gën a bokk bàyyi Sénégal léegi boo xoolee da ngay waaru des fois dañuy yàkkamti ni ku nekk ci ay waaw donc ñenn ñi ci kontaan kon nañ ko bàyyi lamb ji ngay gis nii li nga tëb gàttal day jeex donc nañ ko def comme famille mais Makan ñu ngi koy ñaanal yi mu sumb nii mu ngi am ay tolof ay ndog xam noonu la ko yàlla tuddee mais ñu ngi koy ñaanal lépp mu réussir total incha allah. ñu ngi lay jaajëfal merci. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique bu ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé
PV boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne nii mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacter leen gaaw ETDR li nga xamante ne nii moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livrer la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième main ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne nii moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal